Bonjour chers internautes yu Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex xam ngeen ko doomu Youssou Ndour muy di Youssou Ndour temps yëpp moo doon def anytime yom xam ngeen ko gannaaw nag anytime boobu nag si biir anytime bi dafa am loo xam ne moo gën a remarqué Sénégalais yi ba si on parle de Youssou Ndour kenn dootu wax avec de xaalis mais xam ngeen ni mariage boobu wala anytime bi maanaam si simplicité rek lañ ko doon defee si simplicité rek ko doon defee si wàllu maanaam amul ay médias yu bëri amul si réseaux sociaux yi gisoo si maanaam lu bëri ay publications yu bëri maanaam bu ñu xool maanaam site internet yi ñu bëri kenn jël ko képp ku ko dugal lekk peut-être si ay sinap nga ko jëlee ko après yooyu noonu amul ay invité yu bëri tamit mun nañ ko wax par rapport ak ñeneen ñi nga xam ni bu ñuy xew mun nañ wax ni Sénégal ñëpp ñëw invité artistes yëpp mais dafa mel ni daal affaire bi maanaam entre famille la woon ku koy gis mooy Zeyna Ndour Viviane ça veut dire que la famille Ndour rek nga fi doon gis waaye leneen li nga xam ne nii moo remarqué bu baax a baax Sénégalais yi mooy gannaaw si anytime boobu bu mu solee daal di rafet ànd ak ay mbokkam dañ mel ni lu gën a remarqué Sénégalais yi mooy sac bi nga xam ne nii kii di doomu Youssou Ndour ñu ngi ko xam si Youssou Ndour moom la yoroon sac boobu nag moo ngi tudd sac Lady by Jour maanaam Lady by Jour la sac bi tudd sac boobu nag bu ngi xool si xayma moo ngi jar tolloog $5,900 $5,900 la sac bi di jar mun na ko waxee xayma si francs CFA mun nañu wax ni xaalis boobu moo ngi toll presque 4 millions de francs CFA. Et oui bien sûr 4 millions de francs CFA presque 4 millions de francs CFA bi nga xam ne nii sac boobu moom la Youssou Ndour yore woon ko rek maanaam simplicité si kaw mais le contenu waaw kenn mënu wax li mu toll nii ba mu nekkoon comme ni koy waxee ba am ñu jàpp ne jar na ko am ñoo xam ne jàpp nañ peut-être jar ko mais ku nekk ak sa doole fu mu toll ba te alal nag comme ni koy waxee du faj mukk dee mais gàcce lay faj donc boo ko amee tamit mën nga si def comme tey jii nit ku am salaire 100,000 francs jënd benn sac boo xam ne moo ngi jar 30,000 wala 40,000 francs wala 50,000 francs donc c'est normal donc 4 millions presque 4 millions de francs CFA si benn sac. Alors en tout cas mu doon li nga xam ne nii ñu bëri tamit choqué na leen bu baax a baax ba mais c'est normal. Jigéen ak or ak saak ak yére ak dàll ba lu mu ko jëlee jàpp naa ni jar na ko mbokk internet yu Wassare sport waaw Wassare célébrité li lañ leen tey seen biir rubrique revue K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex toujours avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup.